sëñ Tuubaa waxoon naa ci koor ga ne mbir mu ne day seet la ci gën a jege yonente bi mu tànnal ko murid yi ne jàpp leen ci lii loolu boo seetloo tekkiwul ne sax ña ci des lañ nekk wérut waaye mbir mu ne day am tegtal yu gën a dëgër lu ci ne nag seet na ko ci pëstéef bu kawe sëñ Tuubaa doon ko bari pëstéef te yonente bi ñoroon ko waxoon naa dara wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badan maanaam waxi yonente bi du ma ko jënde jeneen wax moo tax lépp lu mu ne rek maanaam day wér da koy wér ne lii yonente bi daana ko def dawul maslaa ci loo xam ni yonente bi déglu na ko dëgg dawu ci maslaa moo tax lépp lu mu ne man sikkuma ne loola maanaam dara gënu ko jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim daa wax ne nabiyuna al Mustafa xayril wara garadi fii kulli shay'in moom yonente bi doon dàkk di ko wër ak lam bëgg ko ci ne moo tax lam tànn toujours boo ko seetloo boo duggaate ci xam-xam bii téere yii ni maanaam te duggee ko xam-xam bu wér ak mën a gëstu ak xàmmee delluwaay yi di nga yëg ne lee mu ne dara gënu ko sax